alors sama gaay maa ngi leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di aimer di partager surtout di like sama gaay kontaan naa ci abonnement yi kontaan naa ci ni ngeen di abonné bu baax a baax may sant di gërëm Xalaat TV nag ndax gis naa mu dugal sama benn vidéo boo xam ne daf ko jël partager ko ci réseaux sociaux boobu nga xam ne mooy seen YouTube am Xalaat TV nag ku ko xam-xam ne seen la boo xam ne du dugal lu amul njariñ kon su jëlee sama vidéo dugal ko ci seenam damay jàpp ne xëy na li may def amal na njariñ askan bi ba tax na dama ciy gën a bàyyi xel. docteur Abdourahmane Diouf mi ñu bari sax jàppoon ni moo ci gën a dal gën ci ànd ak sang-froid di wër di campagne lan moo tax waaye askan wi di jiital seeni leader bu ñu dem ci askan wi bàyyi yeneen candidat yi ba yeneen ci ay tiktokeur ñoo ko doon vaar ci benn vidéo bu xaw a reetaanlu ngir wan ko ni loolu amul yeneen candidat yi ngay wax ñoo ngi doon campagne maanaam moom lim doon wax sax maîtriser wu ko woon. léegi ñoom waa Yewwi Askan bi lan moo tax ñuy campagne 2 semaines ba tey mu def benn semaine ñu dem élection législative dimanche bi passé waaw lu tax ñoom duñ ñu won seen ay candidats. dañuy jox fii kàddu gi kii nga xam ni mooy Samba Camara fàttali leen na ko bu baax doon tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi. waa Yewwi lu tax wanuñu ñu seen ay candidats. asalaamaaleykum département de Linguère nit bi demoon Aïssata Ba tête de liste département de Linguère. lu tax ñu leen di nëbb man bu ma amee doom am candidat damay am fierté ci moom. waaye buñ ci yemoon sax ñu ne waaw mais seen beneen membre bi nga. di wax ne encore une fois merci Xalaat TV ci sama vidéo boobu nga xam ne partagé na ko gars yi gis naa abonnement yi gis naa j'aime yi kontaan naa gars yi damay ñëw ci benn affaire boo xam ne tam xarit bi gis naa ay affaires yoo xam ne am na ci. comme Xalaat TV dem na ba jël sama vidéo di ko partager ci seen YouTube am damay jàpp ne li may def xëy na peut-être am na solo quoi parce que Xalaat TV nekk na benn scène boo xam ne lu amul fulla wala amul njariñ du ko dugal ci seenam quoi kon dama koy sant di ko gërëm. mais nag gars yi gis naa tamxarit bi ay góor ñuy solu comme ay yëre jigéen gis naa benn tiktoker boo xam ne sax dégg naa ñu ne gars yi dañ ko jàpp parce que daf doon def sol yëre jigéen di tourner benn vidéo far ñu jàpp ko ci affaire yooyu noonu mu doon loo xam ne yàgg na fi Sénégal mooy gis ay taaja boon góor buy sol yëre jigéen mais pour man loolu aada la dëgg la aada la bu fi yàgg mais man nekkul aada boo xam ne aada bu ma neex la quoi parce que vraiment góor warul sol yëre jigéen sama gars yi nañ waxante dëgg góor na góore jigéen na jigéene mais góor bu demee bay sol yëre jigéen ñu ne parce que taaja boon la da ngay ree ba tas quoi xam nga benn instant ak kaso moom kenn yéenew ko kenn mais yëre jigéen yi góor yi di sol lañu war a bàyyi. am na benn waay bu mooy romb ci TikTok bi bari na ci ay moroom mais moom laa jël vidéo parce que dama xool ba sonn mënuma xam ndax góor la wala jigéen la dama leen di wan vidéo bi ñu dem ñëwaat. dama ko doon wax yaa tàggoon sa ci bu jën def ca bëgg luy noonu soos baa gi kay woo sa famille te sëpp sa kii essayé naa dugg ci biir kontam xool naa xool ba sonn mais mënuma xam kii góor la wala jigéen la tellement que dafay sol ay yëre jigéen lu bari ci ay vidéo am te loolu bari nañu koy def quoi ay boy yu nekk ci TikTok bi di ci jublu ay retaan loo di sol ay yëre jigéen mais pour man loolu doxul gars yi teg leen ko ci suuf góor da ngay def yëfu góor ni ngeen koy defee di ko fooyee ba far nekk fii yaa ma gën a xam borom ñaari tur yi góor da ngay sol yëre góor boo bëggee def humour reetaan loolu nit ñi mën nga reetaan loolu nit ñi saa nga yo sol yëre jigéen góor day sol yëre góor jigéen sol yëre jigéen. Idrissa Seck mburoog soow. alors gis ngeen mburoog soow am na leneen lu ñëw lu ci yokk daa mën ne loolu président wax de. poñse bi neex na lool. poñse bi neex na surtout que am na kenn ku ñëw nekk Gloria yokk ko si. voilà lii nag moom yaakaar naa ne nekkul loo xam ne xaw na bett ñu bari quoi boo xoolee 99% sénégalais yi bettu leen quoi en tout cas mburoog soow mi am na leneen lu ci yokk xaw ma suukar la xaw ma lu mu mënti doon waaye Alaaji Pape Diop moom
mais Sénégal neex na nag Sénégal neex na mais yii tàmm nañ ko miis nañ ko tamit nekkatul loo xam ne lu ñuy jëlee kaw la en tout cas mu ngi noonu yéen a ngi noonu yàlla nañu yàlla may jàmm ak salaam ba 2024 voilà